auzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi dal leen jàmm seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets ñoo ngi ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen. tey dañ leen andil mbokk yi secret bu am solo lool sax pour képp koo xam ne dangay commerce di jaay nga bëgg a am bayre jaay sa commerce di dox sa commerce di gën a jëm ci kanam defal secret bu ñu waaj a dëgmal incha allah. mbokk yi secret bi jëlee nañ ko fu wóor ni képp ku ko def nga saxal ko di nga gis ay coppite yu am solo lool ci sa wàllu commerce incha allah. waaye pour leeral mbokku jullit ji rek secret bi ñoo ngi ko jëlee ci soldaaru Serigne Touba Sam di nit ku baax nit ku bari xam-xam moo ko baaxee woon mbokku jullit yi. bu leen ko fàttee ñaanal yal na ko yàlla suñu borom may gudd fan ak wér gi yaram incha allah. laata ñuy tàmbale secret bi di leen ñaan nag bu leen fàttee abonné ci chaîne bi ba ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu mënti dugal ngeen bokk suñu ko njëkk jot. yàlla fay wasalaam. secret bi mbokk yi daa am solo lool sax moo taxit di ñaan mbokku jullit ci rek képp ku ko xas ba tàmbali na nga fexe ba saxal ko boo ko saxalee incha allahu rabbi yàlla dina la defal lu kawe sa njort incha allah. ñu ñëw ci secret bi nag mooy pour képp koo xam ne dangaa bëgg sa commerce di dox dangay jàng alam nasara 92 fois nga koy jàng chaque jour ci sa boutique wala ci sa place ci yoor ñu baamtuwaat ko pour képp koo xam ne dangaa bëgg sa boutique wala sa place yaa xam lu mu doon nga bëgg sa commerce di gën a dox dangay jàng alam nasara 92 fois boo ko jàngee ci heure yoor incha allahu rabbi yàlla suñu borom dina barkel boobu commerce. di leen sant rek te di leen gërëm bu baax a baax di leen di yëgal rek ni gis nañu abonné yi gis nañu yéen a ngi like vidéo yi te yéen a ngi koy partager aussi yàlla na yàlla suñu borom may leen gudd fan ak wér ak yee xewal yu yaatu incha allah. di leen di fàttaliwaat rek boo leen amee laaj bindi leen ko ci commentaire yi te bu leen fàtte aimer vidéo bi like ko partager ko ndax moo ñu may doole yal na yàlla fay wasalaam.